mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbale kii nga xam ne mooy Absatou Malado Diallo kon bokk na ci 25 meilleurs jeunes joueurs du monde kon ci mardi bi kat. Revue en ligne benn mooy goal.com moo publier liste boobee mu boole ci kat attaquant sénégalaise boobee bi nga xam ne voilà nag benn jeune espoir la voilà ci football bu Sénégal bi moom mi nga xam ne voilà ci CAN bi wees mooy atum 2022 la wane boppam jàpp leen bu baax kon joueur bu Spa boobee ca Parcelles Assainies nag club benn mooy Aybar jënd ko nag voilà mu am fa voilà cette titularisation comme niñ ko fësalee kon voilà nag bokk na ci 25 jeunes joueurs du monde. ñu àddu ci génération foot bi nga xam dañ leen aaye ñu dalal seeni ay jongante seen ab stade fédération ñoo fësal benn bataaxal jàpp leen bu baax nag ka nga xam ne mooy Mary Touré une première nag ñu dégg que mu yee ci yàbbi jàpp leen mu ne nag voilà dafa ma nekkat personne moom mooy déranger voilà nag mu ne ginnaaw gi ndogal boobee bañ ko fësalee nag kii nga xam ne mooy Abdoulaye Sow moom dongukat moom moo ne voilà dàkkalul ci la nga xam ne voilà moom lañ teg génération foot de même que jàmbaar ba tax na kat moom mi ngi saluer kat voilà esprit de grandeur bi nga xam ne wane na ko kon moom mi ngi mettre tout le monde au défi voilà nag ban stade lañu war a wër ci Sénégal à part stade bu Abdoulaye Wade mu am kat installation yu mucc ay bi nga mi ngi foofee ci Déni Birame Ndaw kon mu nekkat respecté na norme yam ne CAF moom lañ tëdd de même que FIFA na am capacité bi rëy noonu ndax am na 12 caméras un salle antidopage et que am na pelouse bu mucc ayib la dernière génération et que voilà nag lan moo war a manqué kat bañ leen aaye kat ñu dala seen ay joŋante seen ab stade kon nag mën na ko wax mooy que jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund nag mën naa ne loolee voilà joué na ci rôle bu mag a mag ñu aay leen seen stade ñu doxal kat yooyee mu ngi koy xam ci émission bi mooy encore plus sur la 2STV. bu yëkkati ay kàddu wala ñi nga xam ne dañuy comparé Amara ak ka nga xam ne mooy Sadio Mané mu ne nag différence bi leen dong la à l'époque ak infrastructure yi nga xam ne voilà nag am nañ ko amuñu ko woon ba tax na Sadio Mané voilà dafa yéex ñu bëri xam la nga xam ne moom mooy talentam contrairement à Amara Diouf bi nga xam ne voilà ba muy nekk xale bu ndaw kat dañ ko dalal seen ay installation voilà à l'âge de 8 ans kon li nga xam ne moo nekk ci moom mën a en grande partie kat ñoo ko def ci moom. kon moom mi ngi en toute modestie mu ne jàpp na bu baax kat voilà ñoom dinañ créer ay phénomènes yëpp dinañ leen xaar dans 10 ans wala boo 15 ans loolee kat moo ne woon seen objectif de départ. ñu bàyyi génération foot àddu ci xibaar bi nga xam ne le monde moo ko fësal mooy que wàllum njuñ njaaj ci wàllum as foofee ca Cameroun fekk foot jël ay ndogal voilà daan 62 jours yi nga xam ne may ñu la ñu doxal ca la nga xam ne mooy seen ay playoff ñu. jàpp ci ku siiw ki ngeen mooy Nathan Douala bi nga xam ne mooy le jeune de 17 ans bem doxoon na ci CAN bi avec les Lions indomptables ginnaaw gi club bi nag ba ñu defee appel ñu càmbaraat mbir yi kon moom kat voilà mën naa ne génn na ci yenn ci ay joueurs et que moom mi nga xam ne mooy Nathan Douala kat bokk na ci joueurs yooyu comme dina am possibilité doxal ca la nga xam ne moom mooy playoff yi kon jàpp nañ toujours ne fukki at ak juróom-ñaar la lamboo ci ay at. ñi ngi fësal ne kii nga xam ne mooy Rabiot voilà nag benn joueur potentiel la bi nga xam ne mën a delluwaat foofee ca Paris Saint-Germain ginnaaw gi contrat bu jeexee avec le club vieille dame Karim Benzema mu ne Jeux olympiques mu ne pourquoi pas loolee lu mën a nekk la mu jéem rejoindre équipe bu Thierry Henry boobee Fernando Caro PDG bu Bayer Leverkusen mu ne ka nga xam ne mooy Xabi Alonso voilà nag moom am na contrat buy dem ba 2026 ba tax na mu ne amul benn région bi nga xam ne voilà nag war na tax ñuy dutee ñu jiixi jaax ca la nga xam ne mooy départ am et que sax mi ngi wax ne ñoom am nañu relation yu mucc ayib selon Fabrizio Romano Arsenal nag dañoo jël dogal amal déggu ak waa Brentford bu ko defee ñu lever la nga xam ne moom mooy option d'achat bi nga xam ne fixé woon nañ ko ca la nga xam ne mooy transfert boobee ñu koy xayma ci 27 millions de livres sterling. kon bu ñu yeggee ba juin 2024 bu ñu soxandikoo toujours ci Fabrizio Romano dina xaatim benn contrat à long terme avec les Gunners selon Marca ki nga xam mooy Courtois moom kat seen entraînement bi ñu doon amal moom dafa gaañu et que sax voilà da doon jooy comme ni nga ko fësalee kii nga xam ne mooy Fabrizio Romano xuus na ci nag mooy que ginnaaw gi kat ba ñu fësalee gaañu boobee jàpp leen ca genou ba droit nag la amee gaañu jàpp leen bu baax kon dina toog les 2 prochains mois laata mu ñëwaat ci joonte moom mi nga xam ne voilà wéroon na et que doon nañ nga xaar ginnaaw gi tere bi mu doxal waaye malheureusement góol bu Belge boobee voilà retourné woon na à l'infirmerie kon mën nañu wax ne kat saison jeex na avec les merengues.
ñu àddu ci tëgg la benn mooy Adda Bayor mu ne nag li ko gën a neex foofee ci Real de Madrid ba fa daan doxal nag mooy que trophée bi nga xam ne gagné woon nañ ko muy Coupe du Roi et que face au Barcelone ñu daanoon leen 1-0 avec un but de Cristiano Ronaldo. bu fekkee Barça dafa yegg ci demi-finale bi nag ki nga mooy Juan Laporta bu ñu soxandikoo ci Sport dina def le tout pour mën a téye ka nga xam ne mooy Xavi bi am ci ay kàddu mu ne saison bi bu jeexee amul lenn la ko fay téye dafay bawoo waaye bu fekkee yegg nañ foofee voilà mën na fa desandi et que kenn mooy Lamine Yamal ñu laaj ko ban bi kan nga bëgg a dugal avec Barça mu ne bii bi nga xam ne mooy may ndam clubam boobee nag face au Parisien ci la nga xam ne mooy match retour bu Ligue des Champions bi. ñi ngi fësal kii mooy Simeone depuis que ba mu nekkee entraîneur Battico match fukki at ak ñett yi jàppale les Colchoneros comme lañ leen di dëppalee voilà ñaari yoon dong lañ daan Barça ci Liga bi ci 25 match yi nga xam ne jot nañ ko jogante bi mujj mooy 3-0 voilà seenam stade face au club catalan. gëj ngeen ko gis mu doxal moom mi nga xam ne moom mooy Christian Eriksen jàpp leen bu baax moom yéen a yàbbi nag ci la nga xam ne mooy tax dugaluñ ko et que nag waxtaan naa ci ka nga xam ne mooy Erik ten Hag lim ko wax nag mooy que ka nga xam ne mooy le jeune Maino jàpp leen bu baax moom mooy wane boppam ba tax na voilà nag day am wóolute ci moom di ko dugal ba tax na kenn mooy Eriksen voilà ngeen gëj koo gis ci teneen kon Erik ten Hag moo def tànneef boobee mu ne nag loolee neexu ko dara. kon mën na fa quitter et que ñu àddu ci ko bi Maino boobee xam ngeen amoon na possibilité de jouer pour Ghana le pays de ses origines waaye moom def na tànneef nag wala boog waa Angleterre wóolu nañ ko ci ki première bi ginnaaw gi saison bu abouti bi nga xam ne mu ngi koy wone avec les Red Devils. directeur sportif bu Bayern nag ñoom ñi ngi def ay jéego pour mën a convaincre ki nga xam ne mooy Alphonso Davies waaye dafa fekk nekk canadien boobee voilà déggul la nga xam ne moom lañ koy jox ko wàllum offre et que teg nañ ko ci table bi ak agent waaye kat moom indeegu leen benn tontu ba tax na kat ñoom ñu ngi sàkku ci moom voilà nag bu fekkee dafay desandi mu wax leen waaw bu fekkee nag mënul nekk ñu sàkk ay pexe jàpp leen bu baax la bu ci mel ne Real de Madrid ak agent doon nañ amal ay waxtaan ba tax na mën naa ne voilà mi ngi ajukat seen ab offre rien que pour hôtel ci club merengue boobee. et que di leen fàttali ni moom kat mi ngi doon sàkku ci dirigeant bavarois yi ñu fay ko 20 millions d'euros annuel mu mën fa desandi. xar leen bu baax kenn mooy Toni Kroos voilà ginnaaw gi bu doxalee Europe bi nag mu indi ay leeral ca la nga xam ne mooy ëllëgëm ca club bi nga xam ne mooy Real de Madrid dafay desandi wala boog dafay bawoo. Sir Alex Ferguson moom nag léegi bokk na ci staff bu Eintracht Francfort comme ni nga ko fësalee ci këru xibaar yi moom it mooy entraîneur légendaire bu Manchester United Antoine Koumbouré bi nga xam ne voilà nag delluwaat na ca Nantes bu ñu amee jafe-jafe rek wóolu ko ginnaaw gi voilà 1 an de son départ. PDG bu Fiorentina benn mooy uyoo ci Joe Barone moom kat dafa ñàkk bakkanam comme ni nga ko fasee mooy que dafa amee la nga xam ne kat mooy crise cardiaque Aliou Cissé ñu àddu ci ay mbiram moom kat mun a ñaari match amicaux yooyu yi am dinañ ko amal face au Gabonais ak waa Bénin mu ne nag dina waxtaan ak nga xam ne mooy arbitre ba bu ko defee ñu may leen voilà le maximum de changement ndax bëgg na gis ña nga xam ne ñooy bees ci tanière bi kat ñu may leen temps de jeu kat ñu doxal comme ni nga daan waxee mooy que voilà nag boo doonee jour bees ci tanière bi balaa kat ngay jóge ci match yooyu voilà war nañ xam voilà lan mooy sa talent et que nga ñëw ñu convoqué le joueur boobu mën naa ne kat loolee amul benn cëslaay amul sens ñi ngi fësal kii nga xam ne mooy Boulaye Dia clubam benn mooy Salernitana naam dakk luñ contrat bu waaye kat ñoom daan yi nga bëgg nañ ko teg nag nar naa dis ci moom ndax la nga xam ne mooy salaire am nee nañ kat dañ ko bëgg a wàññi ci digg bi et que ils sont catégoriques ndax lim leen def kat métti na leen lool buy soxandikoo ci Gazeta. addu ci Habib Diarra ginnaaw gi bañ ko wóoloo jàpp leen bu baax mu nekkan moom benn milieu box la et que voilà nag loolee voilà poste bu ko neex lool la et que ci terrain bi dafay bëgg nag di waxal ay naataangoom yi nga xam ne ñu ci terrain bu ko defee ku nekk xam fi ngay taxawee benn zone bi nga bëgg nag kase di liñ ci ay jawanteem et que voilà percussion da koy amal de même que ay passe yu mucc ay yëpp naam benn zone bi am ñu koy xaar ku xarña ci li muy amal waaye nag voilà tout n'est pas rose comme ni koy waxee mooy que voilà li nga xam ne moom la war a améliorer nag mu ne sur le plan technique de même que au niveau des prises de balle. et que joueurs yi nga xam ne voilà moom jàpp na ne voilà même style de jeu la am comme ñoom jàpp leen cité na ñaar muy Paul Pogba et que surtout ki nga mooy N'Golo Kanté.
et que li nga xam ne tax na mu choisir N'Golo Kanté mooy que voilà humilité bi nga xam ne nekk na ci moom ci biir terrain bi que aussi en dehors de son métier bi nga xam ne mooy football et que Gana mooy mujjee daan Sénégal indiscipliné bi nga xam ne voilà noté nañ ko ci la nga xam ne mooy équipe bu Serigne Saliou Dia bi action bu am ña ngay di leen teg mbagg ak waa continuer avec waa BS Sport Génération Foot jënd ko waaye taxul benn yoon nag balaa ngay aji mbagg nag voilà nag da ngay wàccee sa bopp ndax carrière footballeur naam yaa des hauts et des bas jàpp leen bu baax boo toll ci haut da ngay wane sa bopp waaye avec humilité waaye nag boo demee ba kat boole la nga xam ne bokku ci nag voilà mën na yàq la nga xam ne moo newoon sa lancé ba tax na voilà nag ñu bëri seetlu nañ ko voilà il est moins serein ci ay jowante moom meen mooy Serigne Fallou Diour nag yéenewuñu ko la nga xam ne moo dal yenn internationaux yi nga xam ne commencement bi voilà nag dunañ leen lim ay Rémi Nassaran Ibou Sy pour dire que voilà nag y a pas mal d'exemple kon ñun ñu ngi koy ñaanal bu baax voilà nag mu découvrir le haut niveau ki nga xam mooy Serigne Fallou Diouf ñu gën ko ñaakaat mu xoolaat fànn boobee voilà nag ak doxalinam ginnaaw gi kon bañ leen éliminé ñi ngi fësal ñoom dinañ jowante li nga xam ne mooy 3e place pour remporter médaille de bronze bi avis de décès ki nga mooy Madi Touré président bu académie de Génération Foot et l'ensemble du personnel ñoom kat ñu ngi leen di fësal ki nga xam ne moom mooy Malang Mané mooy premier manager bu Génération Foot à l'académie de 2000 à 2012 kon ñu ngi fësal moom moo détecté ka nga xam ne mooy Sadio Mané et que voilà levée du corps bi nag dina am sa mercredi 20 mars 2024 à 14h à la mosquée de Sicap Dieuppeul et que suivi de l'enterrement au cimetière musulman de Yoff kon condoléances yi voilà nag voilà seen kër lañ koy amalee foofee ci Sicap Dieuppeul carte numéro 2894 C kon ñu jàlle waa Génération Foot et que di ñaanal kat waaye dawlu boobee suñ borom xare ko àjjana ak ñeem nga xam ne ñoom la fa fekk kon gaañu ma la fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.